ci sama gars yi ñu ngi wax ba léegi quoi yaa ngi gis ci presse bi de seen TV nag mooy seen kii bi léegi mooy seen kii bi quartier général bi fa la ñuy daje di wax quoi bi la yéen a ñàkk jom comme ni ko wax sama gars yi tey rek ma leen booy gars yi ñoom bu ñu xamoon li ma xam duñ def li yëpp barke rasulullah in xam leen ne non votant yi bu ñu ñëwaatee yi gën a métti si yéen barke rasulullah am naa plus de 30 copains yoo xam ne booy voté ñu ay non votant lañ leen defal ñoom dañuy ñëw biri ñëw parce que ñoo yor nguur gi dañuy fichier bi dañ koy réglé moom ne cooc biri ñëw massacre lay doon de li lancement kese la xam nga malgré un fichier qui a été truqué def nañ 54% waaye léegi yokkaat leen si yeneen 12% nag barke saa dama leen jërëm économisez vos salives économisez vos salives Ousmane Sonko bërigo ci mbartal pousse bu la fekk coon bi dalay napaaje vous n'avez pas le choix ànd ak moom rek mii toog di wajajajaj Ousmane Sonko day déranger quoi Sonko xam na ko Sonko dane Sonko Diomaye mooy déranger non non Sonko mooy déranger en personne barki rasulullah mais dinañ gën a yàgg déranger quoi parce que gars yi mu lañ jox bopp nag gars yi mu lañ jox bopp ah Macky Sall avec ses milliards avec ses ñi doon fay influenceurs yi réussir ñu ko léegi moom benn ay minuscule groupe bu toog ay Abdou Diallo ndeysaan Abdou j'ai honte pour toi quoi ah Haalpulaar day fier Haalpulaar def yenn yi xam ne moom léegi man xàmmeetuma ko quoi bu yàq nga déroulé bu yëpp parce que rasulullah li bu dem jom waaye kenn du ko jënd muy def affaire tu vois Aïssatou Diop Fall ndeysaan daa xorom ndeysaan mariage sax mënoo ko téye say mariage day divorcé Ndeye Fatou Ndiaye bu mooy toog moom it mais dama leen yërëm quoi c'est buggaan ndeysaan oh putain c'est dommage Barthélemy gàcce koy rey mi ngi xool ban plan yéen ne si ginnaaw nag si ginnaaw booy ak yaafeen di profité ay ñaaxarañ buroxul naage yooyu yoo leen dese waxa leen dese nos œuvres vont parler plus nag les non votants mu gën a nekkaat massacre xam naa ne bés bu Sonko nekk président oui sa bopp prestation de serment boobu oui yaay yàlla may fan yu gudd benn patriote bu mu wàññee ku fekkee ko yéen noonu sax yàlla ngeen fekkee ko oh tot this day will be a big day I'm telling you waaw le faiseur de roi ngeen koy xeex dàq ko mu pare nekk maire